الله الرحمن الرحيم اللهم سكرنا كل ما نسينا وحلمنا كل ما جهلنا فيكون téere bi mooy Laxdari ñu ko wax Muxtasarul Axdar fi ibaadaati ala mazhabil Maalik ci wàllu ibaadaat ci lay wax mooy jaamu yàlla ci mazhabu Maalik mooy ngir imaamu Maalik ndax imaamu Maalik daa am ngir gu muy àttewoo Saafiyoon ngir Hanbalam ngir léegi nag ngir gi muy wax ci ngiram Maalik lay wax ci wàllu fiq ci xam-xam bu ñu wax fiq ci loolu lay jàngale téere bi kon ñun Sénégal fii daanaka imam Maalik moom la ñu àttewoo waaw bàyyi nag moom waxoon na ne tënkoo ci Maalik tënkoo ci Saafiyoon waaw waaye daal ci ngërëm Maalik ci lay wax téere bi nag mu ngi tàmbalee ci bismillaahi maa ngi tàmbali sama turu borom rahmaani yàlla mooy xewalal bépp mbindeef ci àdduna rahmaan xewalal àdduna la rahim yàlla mooy xewalal bépp mbindeef bu ko sopp sa àllaaxira rahim moom xewalal àllaaxira la waaye loolu ñeel ne ñi nga xam ne toppoon nañ yàlla di ko jaam kon ñaari tur la yoo xam ne turi yàlla la tur wii ci àdduna da koo tudd yemale ci ñëpp tur wee nag da koo tudd xaajale ñenn ñi mu jagleel ko leen ko wa sallallahu yal na yàlla julli ala sayyidina si suñ sang ba muhammadin muhammad yal na yàlla julli si suñ sang ba muhammad mooy sayyidina muhammad wa ali ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam ya wa salamatam musal ko wa ali su ko waxee mooy waa këram mooy fameem wa sahbi su ko waxee mooy sahabaam ya nga xam ne toppoon nañ ko ay Baabakar Umar Usmaan Ali ba mu jeex wa salamatam musal leen du kon day ñaan mu ni alhamdulillahi mbooleem xaaji cant yi lillaahi ñeel na yàlla mbooleem xaaji cant yi ñeent lillaahi ñeel na yàlla cant yi ñeent la sant gi yàlla sant boppam ak sant gi nga xam ne jaam bi sant na ko yàlla ak sant bi nga xam ne jaam bi sant na ko moromu jaamam ak sant bi nga xam ne yàlla sant na ko jaamam mu ngi nixmal abdu innoo awaa sa taal kon ñeenti sant yooyu yëpp nee na ñeel na yàlla boo santee rek alhamdulilah nga mën a wax te boo ko waxee rek mu jëfi sa yàlla moo tax mu ni mboolem xaaji cant yi ñeent li laay ñeel na yàlla rabbul alamin yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi kon yàlla mu amul dara amut yàlla moom benn yàlla la te moom mbindeef yi wasalaatu julli wasalaamu ak salmal yàlla na yàlla julli yàlla na yàlla salmal ala sayidina si suñu sang bi muhammadin muhammad xaatimi nabiina ki nga xam ne moo mottali nabi yi suñ ko waxee mooy koo xam ne dem nañ ci moom garaatu yónnente waaye yónni wuñ ko wa imaam mursalina te mooy njiital ñuy yónni ñi mooy ñi nga xam ne defal nañ leen garaat bi bu pare teg ci yónni leen ñi ñu yónni la ñetti téeméer la fukk ak ñett waaye ñi yónni wuñ ñu ëpp anbiya yi ñi nga xam ne am nañ garaatu yónnente te yónni wuñ leen ñoo ëpp fuuf yonent yi ñuy ay mën nañ ay junni yonent yi nag ñetti téeméer fukk ak ñett rek kon yàlla na yàlla julli ci yonent bi nga xam ne moom mottali nabiya mooy ñuy solo ña boo déggee ñuy solo mooy ñi nga xam ne def nañ xam-xam ci ñoom waaye yónni wuñ leen wa imaam mursalina soo ko déggee mooy ñi nga xam ne sol nañ leen yónni leen téere bi nag mu ngi tàmbalee ci awalu maa yu jiibu la njëkk war alal mukalafi ci mukalaf bi li njëkk war ci mukalaf bi mukalaf mooy kan mooy ku am 18 ans mooy kan bu dee jigéen mooy ki nga xam ne gis na reegal bu dee góor la am na 18 ans wala mu sax karaw foo xam ne ba muy judd saxutoon fa karaw na ko wala karaw foqtaan loolu mooy wala karaw sikkin loolu mooy tegtal ne kii mën na mukalaf bu dee jigéen la mën na mukalaf bu dee góor la mën na mukalaf nag su ko def ni xasa mar rek day war ci moom
mu commencé jaamu yàlla mu commencé def lu baax bàyyi lu bon moo tax mu ni soo ko manee nag soo matee mu kalaf dafa war si yow tashiihu imaan yi nga wéral sa ngëm su fekkee gëmoon nga yàlla na nga gën a gëm yàlla na nga ko wéral ndax yàlla dañuy commencé di noter nag say jëf lépp loo jëfati mu baax ñi bind ko lépp loo jëfati mu bon dañ koy bind moo tax mu ni na nga wéral sa ngëm gi bu dee gëmoo woon na nga gëm bu dee gëmoon nga na nga ko wéral su ma maarifatu topp nga xam maa la nga xam ne yusliwu dana yéwénal bii ci yow te it nga xam li nga xam ne dana la yéwénal sa ngëm gi mooy nga xam xàttee jullit xam xàttee laab xam xàttee koor kon daal na nga xam sa diine la bëgg a wax moo tax mu ni faraadu ayni mooy fartaay jëmm farte yi nga xam ne sa jëmm kese yaa ko mën a defal sa bopp julli kenn mënu koo defal kenn xoor kenn mënu koo defal kenn moo tax mu ni farte yi nga xam ne fardu ayni la fardu ayni mooy loo xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp waaw nga xamee si ne kon ñi toog fële naan di sàngam de moo ma gàddu sama julli du ma julli du ma war sama dee dem aljana loolu nga xam ne ay caaxaan la kon fardu ayni fartaay jëmm mooy lan mooy fardu bi nga xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp kenn mënul laa xooral sa koor gi kenn mënul laa julli si julli gi yow rek yaa ko mën a defal sa bopp moo tax ma ne ahkaami salaati comme xàttee julli kenn mënu koo defal war ngaa xam na ni koo defee soo yàqee ni ñu ko deferee soo manqué wala mu ëpp ni ñu ko deferee loolu war nga kaa xam te soo ko jàngoo doo ko xam waa taarate ak laab na nga def ba laab ba mën a julli xam julli soobee si bu takkoo nooy sangoo farata moom la te bëgg jubal ak nooy jàppee loolu sax lay njëkk a jàngale nooy def ba mën a jàpp ko sell wala nooy def ba mën a sangu farata loolu muy ba tey loolu day si kii la bokk nga xam-xam boobu nga war koo xam si fardu ayni la bokk wa siyaame ak koor gii da koo tudd nag waaye ñëwul ci téere bi waaye danga ko bu la tudd la rek gannaaw lu ñu war a xam la rek mën naa boo toppee téere yi da nga ko dem ba jàng ndax siyaam mooy xoor tamit da nga war a xam noo ko defee ndax toog bañ ne tey lañuy xoor rek nga xam ne nit ñi xoor fekk yéen yoo ba tey sa koor gi du baax way jibu dana war ali si mukallaf bi an yu haafis ka mu wattu ala hududillahi si dëxali yàlla yi war na mukallaf bi tamit li nga xam ne yàlla digal na ko wala mu tere ko mu wattu ko li yàlla digle mu def ko xem ci li nga xam ne moom lañ ko digal li yàlla tere bu ko paase bu fa dem moo tax dëxal bu ñu ko waxee mooy diggale moo tax muy war na mukallaf bi ki nga xam ne moom laa la wax ne muy mukallaf war na mu wattu dëxalu yàlla yi waye xiba na taxaw ind amri si ndigalal yàlla na taxaw si li ko yàlla digal wana yi na bàyyi tereem na taxaw fi nga xam ne moom la ko yàlla digal mu def ko li nga xam ne moom la yàlla tere mu bako waye toobu na tuub ila laay jëm ci yàlla subhanahu su sell ñeel na ko moom yàlla qabla an yaskata njëkk mu koy mere àllee si moom jaam bi fu mu toll daa war di tuub jëm ci yàlla balaa yàlla di mer si ay jikkoom yu ñaaw ndax nit danay def di koy ñaaw ba yàlla mere ko jéppi ko mu jaaree fa torox du demati aljana ba faw yàlla comme jéppi rek yàqal la moo tax nit ki fu mu mëntu toog fu mu mëntu nekk daa war di tuub moo tax am na bis Abdullah ibn Mas'ud ñëw na si jàkka ji julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jullee ba mu génn ba dem yonent bi ne am na koo xam ne waa aljana dana dugg si jàkka ji léegi ñu toog mu yàgg kooku ñëw julli dem ba mu yàgg saa way xool gis ne kooku la beneen suur ba mu dellu ñëwaat yonent bi waxaa loolu waa aljana koo xam ne waa aljana dana dugg si jàkk ji léegi mu ñëw dugg dem ba mu ko defee ba dem am saa bu ko topp di déglu lan lay wax lan moo tax yonent bi ne kii waa aljana la ndege ba mu demee lu mu gis waa ji taxaw mooy daa taxaw tuub di wax na Allaahu tawakkaltu alayka hasbunallaahu wa ni'mal wakiilu atuubu ilayka yooyu daal la nekk di wax di tuub ci yàlla di wakkilu si yàlla ba yonent bi wax ne kii waa aljana la mu ne ko kon damaa dégg yonent bi ne waa aljana nga ma doon xool lan ngay dundee mu wax ko baat yi nga xam ne moom la nekk di ko dundee mu wax ko muy itam mu dem di ko def kon tuub chaque jour ngay tuub sax baax na du ne yéeféer bi rek moo war a tuub waaw moo tax yàlla tuubaakoon la loolu yàlla dina ko bokkoon si kii si alxuraan lu bëri was tuub nag am na ay sart moom la lay indil moo tax mu ni wasaru tawbati sartaay tuub li nga xam ne moom ngay def tuub gi mën a wér nat da moom mooy réccu xalaa maa faata la nga xam ne paase la
booy tuub da ngay tuub waaye da ngay wax ne la passé moom réccu naa ko dootuma ko defati bu dee njaalo la wala muy def lu ban wala muy jël xalal jàmbur da nga ko tuub tey da nga wax ne lii de réccu naa ko dootuma ko defaat wanneetu ak yéene danaa yéene fas yéene naa tuub timit waaye tuub boo xam ne kenn xamul tuub ak lan la tuub boo xam ne soo ko defee tamit boo liggéey balaa ba set nga dem defaat lu ñaaw la nga defoon ba tey tuub googu du baax tuub daal da nga yéene ne an laa yomoo dana doo dellu ilaa seen bi jëm ci bàkkaar bàkkaar bi tax ngay tuub ak bàkkaar yi nga xam ne day wane ñaawte yooyu tamit da ngay tuub ne doo si delluwaat fii ma baqee si lu des fii omri min omri si sa dund nga wax ne man de tuub naa tuub bu sell lépp loo xam ne des na si sama dund bi dootuma si defati ñaawteef wa ani turaka nga bàyyi moo seetoon mooy yàlla fii saatiya sa waxtu woowa nga tuubee nga bàyyi mooy yàlla in kaana ndigam nekkoon nga mutalibisan doon làmboo bi ak mooy yàlla nga daan def ay mooy yàlla di def ay ñaawteef di àggale si nit ñi ndax ñaawteef moom weesuwul lool mu ni ba tey waxtu wa nga tuubee na nga ko bàyyi wala yi lu daganu loo ñeel mukallaf bi an yaqara muy yéexee taw ba tuub daganul si mukallaf bi muy yéexee tuub moom gannaaw yaa ngi ci bàkkaar yaa ngi tooñ chaque jour na ngay tuub te it wala yaqara bul wax hatta yahdiyani fekk gindiwul ma allahu yàlla fekk yàlla gindiwul ma du ma gindeeku waaw ñi gëm yàlla yàllaa ko dogal rek man yàllaa namagul ma gindeeku su namee ma gindeeku dinaa gindeeku mu ni bul wax loolu de waaw bul xaar ba naan xataa yahdiyani fekk gindiwul ma yàlla moom du ma gindeeku mu ni fekk yaa ngi wax loolu doo ma sa gindeeku kon da ngay jéem a gindi si bopp yàlla dootu laa dimbale fa innoo naka loolu daal boo ko déggee si nit min xaraamati sàqaay mu ngi bokk si mandargaay ñi texee mu ni wax yooyu mu waxee ñi texee di rek la waaw su ma yàlla gindee ma gindeeku ndax la yàlla moo dogal kii baax kii bon muy loolu foo ko déggee rek xamal ne kii wax loolu ku texee di la wal xuslaani ko am gàccal watam si basiratun danañ far gi su xolam mu ni la xamoon si lu bon danañ ko yokkal la nga xam ne moo doon leeral xolam bi si ay tam kii basira mooy li nga xam ne mooy tomb bu weex boobu nga xam ne saa yooyu judd dañ ko indaale boole ko tomb bu ñuul bi mu ni danañ ko faar ba dootoo desati benn tomb bu weex tomb bu ñuul rek ngay dese kon mooy ko dañuy rikk imaanam lu ñuul rek lay mën a def mooy lu bon kon foofu baax na muy ñaari paas waaw xëy na alhamdulilah rabbil alamin